رضيت عن المولى تعالى الذي ربى dëkk bu ñuy tabax dafay laaj ay produits de qualité waaye itam dëkk bu ñuy tabax dafay laaj ay quincaillerie yu xarañ yoo xam ne nag ñëpp nangul nañ leen seen mën a liggéey ñu gën cee ràññee quincaillerie commerciale waa kër Mame Diarra Bousso ñooy am mbégte bég lool indil leen ay matériel yu mucc ayib ay matériel yoo xam ne nag de dernière génération waaye itam mu jëm ci li nga xam ne nag moom moo di quincaillerie rawatina li nga xam ne nag moom moo di plombier wala itam li nga xam ne nag moom moo di peinture sanitaire waaye itam ak li nga xam ne nag moom moo di ay décoration intérieur cellule de qualité waaye itam ak li nga xam ne nag moom moo di matériel de travail maanaam liggéeykat yi nga xam ne nag ñuy liggéey ci wàllum kër lépp loo xam ne bëgg nañu ko rek am na quincaillerie waa kër Mame Diarra Bousso waaye itam indil nañ leen ay lamp yu mucc ayib ay lamp de dernière génération maa la wax lii waaw nee naa la yemuñu foofu de lépp loo bëgg ci wàllum câble itam am nañu ko kon nag mbokk yi comptoir commercial waa kër Mame Diarra Bousso ñi ngi nekkee marché Ocass fi aton ndindi yi di taxaw nee naa la boo demee centre commercial waa kër Mame Diarra Bousso da nga fa fekk ay ndaw yu xarañ lool yu bëgg seen liggéey jox ko àqam boo fa demee dinañ la teeru taxawu la ba sa aaju faju kon nag mbokki Touba ak li ko wër am ngeen lu rëy képp koo xam ne nag bëgg na ci ay leeral wooteel ci numéro yi mu di 77 116 01 48 waaye itam 76 256 68 40 ñu baamtuwaat ko 77 116 01 48 wala itam 76 256 68 40 kon nag mbokk yi lépp ñëpp la lu nekku ne ngi ci quincaillerie waa kër Mame Diarra Bousso ñi ngi foofu noonu ca marché Ocass quincaillerie Mame Diarra Bousso ñoom ñi ci qualité ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo lay jaay ba pare defal la facture bu jaar yoon TTM la qualité fait la différence. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di suivre seen bii di Sunugal d'abord TV ñu am mbégte saa su ne ni ñu koy defee di leen fi indil ay gan yoo xam ne ci réew mi ñu dëkk ñoo xam leen fi ci seen xam-xam tey nag ñu dalal ni la fee dalal Saa Wolof nag kenn du ko présenté ci réew mi moom ngir liggéey bu am solo ak analyse pertinente yi muy def ci réew mi sëñ bi ñu ngi leen di maa ngi lay fay Cheikh bi di nuyu waa Sénégal d'abord TV ñi leen di seetaan ñëpp di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan suñu borom yaatal suñuy dënn leeral suñu laan ba lees fu wax rek ñu mën cee jële jariñ parce que yéen déglu say laaj. jërëjëf Saa Wolof ci nuyu bu am solo boobu nga xam ne def nga ko ñuy bég loolu di seq ak yow waxtaan yi. xam naa dañuy daal di njëkkante waxtu rek daal di xuus ci waxtaan yi xam naa bëgg nañoo waxtaanee ak yow nga indi say xalaat ci li nga xam ne mooy actualité réew mi. actualité réew mi suñ ko waxee fu ne nii bokk na ci li nga xam ne moom lañ génn du mooy julli gi barki démb ñuy baal ak mboolem internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. am na gis nañ benn imam boo xam ne gis nañ ay gàllankoor yoo xam ne naroon na ko dab. muy di julli ba ci yàgg am ku ñëw yor ngànnaay bu ko koo jam. maanaam loolu bëgg nañ ngeen internet di say jàngat ak say xalaat. waaw di sant yàlla bi nga xamee ne kooku yéene bi mu amoon amut waaye tamit di rafetlu organisation bi nga xam ne moom la l'islam organisé wu nekk dinay dëgg te luñ gën a dem muy gën a firndewu la contrairement ak ñuy wax lu jóg ñu ne biddaa da ngay gis ne bu du woon biddaa tey imaam boobu mën naa faatu ndax lu ñu sos ginnaaw yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Muhammadu jóg nekk na fi ba jógee ni nga xamee ne la nit ñi di def ak lox maanaam def benn rang niñ dañ doon maase ak imam bi ñi tolle Seydina Aboubacar bàyyiwu ko fi mën nañ Seydina Omar moom mi mu jël dal ci kawam ci moom la ñu sukkandiku ngir joyanti loolu mu amoon ci jamonoy xilaaf ak Seydina Omar am kook daf koy fexeel mu tuddoon Abalu am muy julli mu raaxaloo ci biir bojji ko gowaram bojji ko paaka ci la faatu ñu gis ci ne kon imam léegi day gën muy dekale maanaam mel ni ñay ak genn wàll wala ñaari ñay yu mën a mel ak nit ñi nga xam ne daal bu ko dara naree songu danañ ko gis ba mën a dox diggam ak imam loolu mooy li nga xam ne moom moo am démb muy jëf yoo xam ne nag man nag dama bokk ci ñi nga xam ne bu dara xewee ci suñu réew dama naan li ñu war a def man li ma gëm mooy ay lunjutu yu matale mooy dañu war a enquête
une enquête approfondie maanaam lu ñu tudd jan boo xam ne danañu xam lan moo xew ak lan moo xewul ndax société dafay mel ni aw yaram ci suñu yaram yi gis nga ni ñun ay cër ñooñu toggale ay cëraan ñooñu toggale cëraan yooyu bari ba mu nekk cër yooyu nekk ci nit ki ba mu nekk taxawaayu doomu aadama kon kenn ku mën a doon ci ñun su fekkee ne dafa am lu ayib ci moom suñ ko xoolee càmbar ko xam ndax dañ koo yabal lu mu seq ak imam bi ndax imam bi da koo masoon a tooñ wala dañoo mas a seq nangam wala rek nit la koo xam ne yembut koo xam ne dafa bëggoon a faat daf ko bëggoon a faagaagal wala aw xeet la bëggoon a faagaagal wala ci waa ji la jëmoon wala moom aw yaramam yembut yooyu yëpp xam gi ko société bi di xam day tax ñu mën cee jël ay matuwaay mais dañuy wax spéculation maanaam dara xew rek ku nekk joyal ci ay kàddu wax ci man wax naa ci mais bu ma ciy wax mooy que ne nañu def lu ñu tudd jan muy enquête approfondie xam lan la fi mu toll nii nit ñi kenn ku nekk yaa ngi tibbal sa morom tànk te yàlla xam na ni li ñu boole moo ëpp li ñu tàggale moo xam tijaan beeg murid bi salafiste bi ate bi ak yooyu yëpp ñunu nee na suñu mbaax gi fii nekk Sénégal muy Jóob Njaay kalante doomu bàjjan ak doomu nijaay yàlla xam ne ko fi la ko lislaam fekk fi lislaam di dugg daf fi fekk loolu lislaam di diine ju baax ñëw fekkee ñu ak yooyu gën koo baaxal kon nag bu fi lislaam duggee nit ñëpp nekk ki ginnaaw bi christianisme it fi la ko fekk yooyu yëpp dugg amuñu jafe-jafe dem ba mu yàgg li ñuy wax l'islam confrérique dab ñu loolu bu defarul warul yàq waaye da ngay gis ne ci àdduna bi loolu daal dafay gën a yàq ba jëm ci yàq léegi am yaa ngi commencé ñu naan waa fii la ak waa faala te loolu dara amu ci man déglu naa imam bi sànq démb mu wax ma ne ñooñu jàmm rek lañ ko séq ak moom kër googu kooku ñàkk wér a tax mu def ko waaye bu wéroon ni ko ñeneen ñi def waa dëkk bi yëpp amut ak ñoom xaar ma yàlla léegi ñi ci waxoon nan la ñuy mujj tooñoo ak kuréel tooñoo aw askan te mën naa nekk fu nekk nit ñi nañu ragal yàlla bu ñu ragalee suñ borom rek lépp dana baax te lu am nag mooma ñu daal li may wax foofu daal nañu xam ne li ñu boole moo ëpp li ñu tàqale nañu jël li nga xam ne moo ñu boole te wan ginnaaw détails yi ñu tàqale am na ñoo xam ne li leen tàqale moo ëpp fuuf li leen boole waaye fexe nañ ba fexe nu ñuy ànde mooy formation yi ngay gis ak ñeneen ak ñeneen fex dara la ñu sequt waaye fexe nañ ba seeni intérêt tax leen a ànd léegi nag nga doon jullit yow fexe yow ba yow ay détails yu ndaw tàqale la ak nit nga def loolu def ko problème ba kenn ku nekk di tëbbantey tànk yàlla nañ ci yàlla musal jërëjëf ci jàngat bu am solo boobu nga xam ne def nga ko nga xam naa di ngi daal dugg ci partie ñaareel bi rek bu defee nga indi say jàngat mais gis nañ ne tabaski bi mu jub si di ginnaaw 1er juin ak léegi Casamance bi ñu ko tuddee Ousmane Sonko nga xam ne moom moo fa nekk maire ñu isolé leen ci avant 1er juin ba léegi kenn dafa dugg kenn du génn wala dugg fa jafe na génn fa itam jafe na maanaam loolu nan nga ko gisee Casamance comme niñ ko def noonu daal yow si jàngat loolu lan la bon loolu mooy li nga xam ne moom laay wax sànq rek ñun ay nit lañu duñu ay bàyyi ba nit dafa am loo xam ne bu ak nite dee am rek dañu war a jàppante mais bu jëfi bàyyi ma dee am dañu war a jóg ñun ñëpp ñu xeex ko gaw kër nit tegewul ci dëgg tegewul ci yoon mi ñëwaat di gaw ab dëkk ndax bu ñuy wax gaw mooy lu mel ni xeexu Casamance am en 1982 la ko indi woon mooy ay coow daanaka isolé leen mën nañu ne fàtte leen ci bari moo indi woon coow suñ borom def xeex bi def lu ëpp fanweeri at laata loolu Abdoulaye di ñëw na fi mbir mi wàññeeku lool ba nit ñi xam ko Macky Sall ñëw bi mu ñëwee léegi mbir mi gën a wàññeeku ba dañ doon sax ndamoo ñoom ne am na accord yu ñu signante wala yu demee noonu jënn jëmm nag Ousmane Sonko bi mu jógee contre état ñi nga xam ne tey ñoo fare ci parti bi di taxawal état bi muy parti Benno Bokk Yaakaar rawatina président Macky Sall lépp lu mu jël Macky Sall xeex na ko Ousmane Sonko muy ci wàllu politique ba laccal mënut ci wàllu politique dara dem jël justice di ko xeexe justice mënatu ci dara ndax nit ñaa ngi taxaw mu jël ay waaso di ko xeexe waaye jël république di ko xeexe loolu du dëgg du yoon ndax réew moo xam ne dem nañu ba ngir indi jàmm ba la joolaa yàqoo indi nañu Aline Sitoé Diatta ak Jomboñ maanaam ñetti saxaari géej yoo xam ne bu ci nekk moo leen ni mooy yor wàllu yaale mi ci wàllu géej gi waaye yaale mi ci wàllu suuf si it muy doon nga xam ne pont bale am ak yooyu yëpp di war a gindikoo gi ba nga xam ne Casamance li ëpp ci ñoom léegi sentiratuñ ne dañ leen a isolé waaye jàppe nañ seen bopp ay
ay saa Sénégal rawatina doom nekk ci ñoom cosaanoo fa waaye lennam cosaanoo ci diggante Kajoor ak Bawol muy Ousmane Sonko loolu yëpp ñëw mu doon koo xam ne daanaka day fédéré loolu ñu xamoon ne la woon coowal Casamance bi wanoon nañu ginnaaw lañ doon nekk tey nga indiwaat yi waaye nag dama ciy sant yàlla bi nga xamee ne Casamance yi ma gis xam nañu ne Macky Sall jarul ñaawoo ak ñeneen ak ñeneen maanaam ñoom ñëpp ñi ngi fexee sàmm seen bopp ngir bañ a tàbbiwaat ci njuumte la nga xam ne moom lañu juumoon 82 ak léegi kon yàlla na jàmm gën a yàgg waaye loolu ñi ci war a wax yëpp nañ ci wax ngir mu jeex la ñu si dur waxoon rek ay woo xam ne man ta woy nga le fexe leen mu fay ko defee jàmm del si Casamance jërëjëf ci jàngeen ko am solo boobu nga xam ne def nga ko ñoo ci sant bu baax di leen fàttali ne yéen a ngi ci seen émission bi ñuy wax tolluwaayu jamono li ci ànd ak Saa Wolof ngeen ñu koy animé fii ci Sunugal 24 TV xam naa dañuy daal di ñëw ci pàcc ñetteel bi mooy Ousmane Sonko tëj gi ñu ko tëj këram ba tey day xaw a sox ci bu njëkk ba rek tëj gi ñu ko tëj këram nga xam ne tabaski nga xam ne ñoom miinoon tabaski loo waaye jàppal nit dañ ko war a danga war a bàyyi mu bàyyi jéggal ko ñu dëj ko këram ma tabaski ñu nekkee événement nga xam ne dangay mën a génn di baalu ji àq say nawle ak say mbokk say jegeñaale nga xam ne dañ koo xañ loolu depuis nag lu jege 1 mois mi ngi nii ñu tëj ko këram am loolu yow noo ko gisee non xam nga man bu ma ko sax dugal ci tabaski ak yooyu ndax tabaski wax dëgg yàlla suñu dafa dem ba bokk suñu mbati donte lu islam recommandé la muy sunna su sax so yooyu waaye taxut muy farata dëgg la waaye nag liy dëgg tey dëgg mooy ndax war nañoo gaw kër nit dëgg la waaw ak li ñu tëjee Ousmane Sonko ndax jar na ko ak tamit ay feni kese fen yoo bëgg a dëggal tax nga ñëw ba yegg ci cappaandaw li bañ a nangu ne da ngaa juum tax nga daal dem ba mbëstal ci leneen loo xam ne moom la ñuy wax corruption à la jeunesse loolu ñëpp xamandoo nañ ñi ko def xam nañ ne du dëgg du yoon ànd ak loolu ñu ngi koy def loolu nag weesuwut kenn ku dut njiitu réew mi Macky Sall nga xam ne moom moo taxawoon ak ñun dagaan suñu ay waat li ëpp ci réew mi jox ko mu taxaw waat daal di ne je jure de remplir fidèlement la charge du président de la République du Sénégal dinaa observer et de faire observer scrupuleusement loolu dafa am lu muy tekki loolu daal boo ko bëggee tënk mooy maa ngi waat naa wàcc naa ne dinaa téye Sénégal dinaa ko aar fu ñu ko war a aaree Sénégal kenn du ko yeb di ñëw ci man du ma fi nekk aw ay di ñëw ci man léegi yow nga nekk fi say nit def conspiration bi maam def complot mu ñëw ba yegg si ci say wet doona conspiration sa loxo ne ci lëj fu ñu gis yëfu état daanaka ne ci lëj xam nga loolu yëpp kon tey waroon nañoo fanqal coow li te moom moonu waxoon ne am na dossier yoo xam ne maa ci teg sama conc moo ñu waxoon ne ci coowal maison de redressement yu Serigne Modou Kara mu ne am na ñoo xam ne ku leen tëj réew mi yëngu yenn procès te bii ci la bokk ànd ak loolu réew maa ngi continuer di yëngu lu ëpp ñeent fukki nit wala lu ko jege faatu ci mu mel ni ay bàyyi ma ñoo faatu ñuy lijjantil naan teer buñ toj ak BRT buñ teg nangam ak nangam dama ne Japon Hiroshima ak Nagasaki def na tàkk na fa daanaka ba réew ma mel ni doom tey ñu ni bokk nañ ci juróomi réew yi gën a am doole ci àdduna gis nga réew suñ bëggee mbir mi xam nga lan la mooy ak maandu mooy dëgg jàmm ji ñuy wax ni yëpp tege ci dëgg mooy maye jàmm président Macky Sall tegewul ci dëgg tey tegewul ci dëgg ëllëg réew mi da koo yor ngir ay bëgg-bëggam dogut di jaamu soxna réew mi mais réew mi la bëgg a jaamuloo ay soxlaam ba tax muy taxaw fuy jàpp ko mu naan da ngeen ma koy ñaan ci njekk rek fuy nag moo daloon Firawna te gis nga ko moom taxawoon na di wax Ablaye Wade di évoquer histoire Firawna kon kenn gënu koo xam Firawna ak Moussa te lii du ci am ndam digganteem ak Ousmane Sonko suñu borom faralu ko ci jàpp ne moom du ci am ndam daal mënu ci am ndam ci wet koo ko jàppe nag ndax man xam jàpp ne fi ne koo xam ne ginnaaw jàpp nga ko tëj ko këram mënut a génn kay kooku kay yow yaa ko gañ a xam nga da nga tëj nit man li ma gëm ci tëj nit mooy liberté nit ki waay Macky Sall est-ce que fu ko neex dem déedéet Ousmane Sonko tey ku ko bàyyi woon fu ko neex dem dëgg la kon tëjoo Ousmane Sonko sa bopp nga tëj dëgg la parce que réew mépp xam nañ ne defu la loo koy tëjee au contraire yow yaa def ak say waa kër lu ñu lay tëjee mën naa laa wax ñaar ba ñett yoo xam ne ku ci xool benn wala ba ñaar yoo xam ne ku ci xool président Macky Sall mën koo toppee haute trahison c'est puni par la loi te def na ko ci dossier bi
Ousmane Sonko bi def na ko ci waaw defaat na ko ci suñu bloc pétrolier yi nga xam ne moo doon bu Petro-Tim parce que bi la IGE waxee ne la bul ko jox Frank Timis da nga ko jox loolu boo ko defee te xam ko tayaatoo ko loolu haute trahison la haute trahison nag lu vaste la loo xam ne dafa yaatu comme article 80 lu ne mën nga ko cee dugal parce que fourre-tout la mais lu ne it mën nga ko cee génne mais man Saa Wolof dama am yëg-yëg ne Macky Sall bu ñuy xool natt haute trahison def nañu ko defaat nañu ko te amul woon droit def ñu loolu parce que bi mu ñëwee toog ci réew mi li mu waxoon waroon a dugg ci réew mi dane du ma fi nekk di tabax yi taleeg nangam ak nangam état de droit lay restauré fan lañ toll ak état de droit tey ku doon natt Sénégal ci état de droit ndaaree la jël tey ci baromètre yi ñu doon natte ci wàllu liberté de la presse ci wàllu jàmm fu mu mën a nekk dafa wàcc ba ci suuf loolu mooy li nga xam ne moom laa ci mën a wax Ousmane Sonko ku ñu tooñ la dañ ko war a bàyyi ci jàmmam réew mi askan wi ñoo ko moom ku ñu nangu ne yaa ñuy jiite nga jiite dëgg la jërëjëf xam naa day daal ñëw ci ponk bu mujj bi rek yaa ngi tudd léegi liberté de la presse xam naa dañuy ñëw ci Walfadjri daal tëjee ci boobu gis nañu Walfadjri lu jege moom it lu jege 1 mois ngi nii boo xam ne moom it fonctionné wul wala bu fonctionné itam ñoom ñoo def seen pexe bopp bay fonctionné te du ci ñëpp a koy mën a jot maanaam ci ñu tëj leen ci manifestation bi fi amoon le 1er juin ñu dégg nañ ministre yi génn wax ne ñoom dañoo wax loo xam ne waruñ ko wax ñoom itam waa Walfadjri wedd nañ ko nga cee jàngat ci loolu tëj gi ñu tëj Walfadjri yow noo ko gisee maanaam lu baax la ci démocratie wala déedéet waaw ñi wax ne dafa wax lu mu war a wax ñooñu moom dañuy fen moo xam ñuy ay jëwriñ luñ mën a doon ku ko mën a wax ci ñoom da ngay fen ndax man mii maa ngi ko doon seetaan keppaar gi la Khalil Diémé la xaw ma mu nekk ci seen ci coor di wane ne ñaari nit nee nañ faatu na ñu ne ko demal nga vérifier génnewul image génnewàllu image man kenn du ma wax ndax boobu maa ngi seetaan daf fekkoon ma xawoon a amee metti bu bopp teel a wàcc maa ngi seetaan ñu tëj ko singale ko beneen bi mooy Walf jógee Ndakaaru ñu ñëw ba ci sëñ Muntaxa mu ne leen xame yegewuma ko woon ni jël lu mat juróomi tam dara jox ko maanaam 5 millions loolu bu doon président Macky Sall teg na fenn sëriñ si rawatina sëñ Muntaxa te sëñ Muntaxa da koo lebal teraanga ju nekk waaye moom damaa gis man Saa Wolof ne Macky Sall tegul fenn sëñ Muntaxa bu amee kenn ku koy manqué respect moom la ndax baat moom day sëñ Muntaxa nga koy dimbale ci wet yu nekk en tant que njiitu réew nag laay wax te loolu mooy waree fa sëñ Muntaxa waaye moom njiitu réew lu war a waggar suñu kilifa diine yi man leen a jox seen baat man damaa gis ne dafa wàññi gëdd ak sëñ Muntaxa ci wet googu ndax fi mu la fare dëgg la tey buñ ñëwee tey loolu am ci Walf ba mu feeñee ci ak bëgg mu wane ne nii bu sañoon ñu ubbi la ca doon tegee te rawatina yow Walfadjri li nga ko tegoo ko ci dëgg tegoo ko ci yoon dëgg la kon wane ne sax yëguma ko wala fait semblant sax xaw koo sagal sax nga ne waaw waaye nag waaye la mu doon wax ne ay citoyen lañ comme tout le monde dafa mel ni loolu lay donte nañ ay citoyen lañ dafa mel ni loolu lay gën di wane sëñ Muntaxa étant vice xalif ñëw na di julli ngir Macky Sall moo xam directement wala indirectement ci protocole yooyu ñu teekoo julli ci dëgg la moom mu dëpp jël toor bépp teg ko boppam noonu la kilifa di def dëgg la bu dara awee da ngay jàpp ne yow maa def li ma warul def bu Macky Sall doon yor comportement akas néew bi sëñ Muntaxa di yor nëga nii lépp ne ne cooc waaye lu am tey mu wane ne dañ maa yeb wala dañ maa nag te yow kenn nga woon ci nit dëgg la yow bu fekkul bu lu woon démocratie ku mel ni Macky Sall mënul falu Sénégal gi dëgg la mënoo koo xamee du yax bu rëy bu mu bokk mu war a tax nga mën caa sukkandiku fal dëgg la du diine juñ ko xamal du ngóora guñ ko xamal du alal juñ leen xamal alal joo xam ne ni mën ngaa wax ne nangam ak nangam ca ba ngay door dëgg la bokk ci maanaam population diminuée bi yëg ba ca kaw moom ci ak ayam la ronkoñu baadoo la waroon a gën a fere waaye dañoo gis ne ci la baadoo lay gën a sonne li fii nit ñi amoon muy jumtukaay lu mel ni Walfadjri ak yu demee noonu mu téye leen naaj seen kaw ñii ñu jàpp dugal ci kaso bi tëj seen bi man mii damaa bokk ci ñi nga xam ne dañu bokki seen dëkkandoor ba nga di jotuma ci bi mu amee dama ne télé bu Walf émettre TNT bu Walf émettre soxlawuma ko bu ma yeggee muy doxaat ci laay dem doog koo jëliwaat dëgg la waaye dama ko kii gis nga réew mi faaw ñu waxtaane ko dëgg parce que suñ bëggee waxtaane ko nañuy waxante dëgg te ñu koy wax ki ñu ko war a wax mais bàyyi ki nga war a waxal te boo waxee ak moom ci suuf du la dégg nga continuer di lii nit ñi perception bi ñuy am mooy day mel ni li muy def
ñi ko seqal ñuy ay kilifa ci réew mi daa mel ni dañ cee déggoog moom loolu nag njortu la muy perception te njortu li mi ngi bëgg a yaatu am na ñoo xam ne mosuma taxaw tey parce que nit àdduna da ngay natt tey am na loo xam ne nit daaw ko ñemee xel sax daaw ci dem te jamono yi xelan ciy dem moo xam am na wala amul loolu kan moo ñu teg loolu en tout cas réew mi fii ñu toll faluñu Ousmane Sonko faluñu Karim Wade faluñu Khalifa bu mbir amee Macky Sall mi nga xam ne moom la ñu dénk lenge yi moom lañ war a laaj li dox tey lii fi xew tey muy kilifa gu ñu xasak bu ñu weddeek bu ñu wax nangam ba ci ñuy wax naan ay saaga te dégguma man réew mi gisuma fi ku fi ñemee taxaw di saaga ku ne bitim réew nag loolu sax affaire u laas la affaire u buqat la parce que man li ma gëm mooy loo ñemewute wax bi ngay nekk Sénégal man maa ngi nii taxaw amul ci àdduna ku man sama dëkk amul koo xam ne nii am nga maqaama ma jàpp ne nekkoo ci dëgg du ma la ko wax am kooku yeewoo ci kaw suuf te maa ngi fii chaque jour dama koy wax fii di ko wax feneen ak feneen ak feneen kon soxlawu ma bu fekkee ne nag bu ma koy wax teggin ya mu laaj am naa ko ndax wax dëgg yàlla voilà wodd gi sax day fekk mu jara wodd ma wodd parce que tey am na ki may wodd mooy ki ma jàpp ne daa ju xam nga mën nga tromper de bonne foi boobu dama lay woddal waaye bu fekkoon ne tey daf maa yaa ko ci jublu ñu mu demee laa ci waxee ndax nag wax dëgg yàlla bu dee làkk wi baataan yi ci nekk xam naa ne peeguma lépp de waaye am naa ci lu ma doy sëkk ba nu ma bëgg a waxee mbir rek mën naa ko ne waxee waaye nag dafay yegg foo xam ne mbir bu yeggee foo xam ne tey kooku da koo def yi fu taylu ñu bëgg ma wodd ko du ma koo dal ndax Sëñ Tuubaa day na lum ñu dénk nee na yar moom lu càggane yi jikko yi baax yi nekkoon ci yow dañ koo dindi ba mu set déedéet dees koo làq yàq yeggut su nit man mënee ba yegg ca nag matu koo bañ a wan dëgg la lii la Ahmadou wax dëgg la jërëjëf xam naa dañuy daal di kii rek nga baaxee askan wi ndax yow làkk wolof moom dañ ci gis nga ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax ñun ñi ren ma dañ la ciy roy bu baax a baax ngir fonk di nga ko fonk xam naa nga baaxee ci internet yi rek wolof maam comme Sénégal ni desee foofu maam jël wolof teg ko ca kaw nga xam ne tey fi ne daanaka day gis kuy wax wolof sax nit ñi day jàpp ne kii amul xam-xam maanaam loolu daal moom yow noo gisee loolu waaw loolu moom loolu mi ngi dañ loolu moom mi ngi dañ xanaa ñi nga xam ne li ñuy def léegi xam nga mbir da ngay jóg nga jàpp ne amul njariñ ay nit di ko waggar ba mu am njariñ dëgg la nga yéex ko defee da ngay récc lu teewoon nga njëkk ci léegi yow li ngay def mooy doonte na ci nga bokk lépp yàq ko mooy daal di doon sa yitte dëgg la wala ña ca nekk nga leen di jéem a baata la bi demee noonu waaye nag ñu am fulaan ci ñoo xam ne ñoom soo ko bëggee yàq yaay yàqu ndax man tey mayuma kenn ku nekk ci àdduna fii Sénégal ak ndombal tànk boo mën a yor ak maqaam moo mën a yor ci dëkk bi ngay wax wolof lu waxut boo ko waxee moom doonal sëriñ doonal président doonal ku la neex ci saa si moom da nga dégg saa wolof loolu moom suñ borom loolu la ma kii beneen bi li may dénk nit ñi nañu gën a fexe peeg baataani wolof mooy vocabulaire ndax daf lay may li nga bëgg a wax di nga ko wax ndax làkk dafa am lu ñuy wax firi dafa am lu ñuy wax tekki ak firi làkk dëgg-dëgg dee su ko tekki dañ koy firi maanaam tey mi ngi mel ni nga jël benn léebu ci nasaraan tel père tel fils mooy doom ja baay ja ba ñun duñu wax doom ja baay ja doom ja ndey ja sax la ñuy wax waaye bi ci gën a am mooy tey ñu ne kéwal du tëb doom ja bët dangay xam ne maam ku màgg tëb sa tëbinu baay dëgg la bu fekkee ne nag say waajur dañoo nekk ci yoon nga jeng bu ko defee ñu ne wuy de dana jur xatax gis nga noonu muy demee tey boo ñëwoon tey ci kii noonu lay demee mbir mi dañ koy firi dëgg la waaye du lees di tekki am na nag yoo xam ne maanaam tekkin bi ak firi bi mën naa bokk d'accord loolu moo tax daal man ñiy def politique ñëpp maa ngi leen ni gën a xiir waaw ñu dem gëstu ji wolof ñi ko ci def daal rek tuul dëgg la ku mel ni docteur Abdourahmane Diouf maa ngi ko ci jaajëfal ci Mari Sagna Ousmane Sonko macha allah ngay gis ne saa yu ñuy wax seen ay baataan ñu ngi surtout gii ak Ousmane Sonko maanaam li ñu nàmp wala fa ñu juddoo sori na lool ci yenn kiiwu Kajoor yeeg yooyu waaye da ngay gis dañ koy wax waxee ñu leer yenn saa yi santiwaat yi ci la ñuy xaw a juum muy mel ni keroog bi muy wax gàtt bi la war a wax daal ne gàtt gi gàtt xam nga yooyu da ci ba gars yi di ko kaañoo naan ma saa wolof ñëwal gis nga ko loolu moo ci am solo waaye moom bu ko defee bari na ay saa wolof yu ne ci moom dañ koy beex beneen yoon bu ñëwaatee da koy gën a amélioré dëgg la président Macky Sall it ku dégg wolof la moom it mi ngi ciy góorgóorlu xam nga loolu daf ci am solo làkk bi moom mi ngi maanaam mi ngi maanaam xam nga ñun
njett gi ñu njett ci làkk yi la. làkk dëgg la. Sénégal nag suñu borom dimbali nañu. dëgg la ndax ñun tey liñ ci jot am na dëkk yoo xam ne boo fa demee. ngir ñaari xeet wax français la ñuy jël teg seen diggante. kenn déggul sa làkk morom. kenn jéemu koo lijjanti. mënuñu wax ci benn làkk dëkk wudul loolu. ci la ñuy daje. mel niiral mel ni joolaa bi ak séeréer bi daje bëggante nobante war a sëy. benn ñu dégg joolaa wax ci joolaa wala ñuy wax ci séeréer. bu amul ci ñaar yooyu rek ci wolof la ñuy daje. wala ñuy jaay ak jëndante loolu yàlla daf ñu baaxee làkk woowu téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett ñu ngi koy wax ci réew mi. te fekk na ñeent fukk ak ñett ñoo ko fii wax. ñeent fukk ak ñett yooyu nag moom mooy wolof yi. wolof nag ci biir wolof la saalum nekk. ci la lébu nekk ci la waalo wala nekk ci la kajoor nekk ak yooyu. gis naa ANSD fan yii ci seen natt bu mujj bi. ñu jël ci seen circulaire bi ñu beddi fa lébu ak wolof bëgg leen a xaajale. ñu nee na. loolu kenn du ko nangu fii. parce que nag li tax àpp biñ ko daan def fukki at yu nekk tey nga ñëw waroon a dem ba weeru décembre teel koo def te yaa ngi séentu ay jongante. damay ragal ne bu fekkee ne jubluwaay bi la pour mën a labaj te boo ñu tàyyi. wolof bi nga jógee ne yaa ngi koy xeex. boobu nga koy dooleel. loolu rek laa doon gën a wax nit ñi rawatina tamit Tuubaa gi it. dama gis ne suñu sëriñ si wala ñi fi jàng arab dañu tàmbali di arabal mbir yi. daan nga gis nit fii. jàng ba wannu lef buy waxi wolof yi leer nañ ñi ngay wax buy wax ak nit ñi day xam ne ñi muy waxal waaye damaa gis ne léegi dañu bàyyi seen manin dañu commencé di yaras mooy complexe te boo gisee sëñ Touba bokk na ci li ñuy wax patrimoine murit mooy waggar gi mu waggar wolof nga xam ne moom Ahmadou nga xam ne kenn gën ko dégg arab bi ko maam Moussa Ka dee tagg daf ko wax ne ko boo ma dee taggati dee ma tagg ci làkk wi nga xam ne moom laa nàmp wolof ndax yonent yàlla Muhammadu dama fekk da di arab te nit boo koy tagg da nga koy tagg ci làkk way bokkam dégg tey booy gis murid yi ni ñuy waxee da ngay xam ne du ci col geeg ci lépp ci waxin weeg yëpp dafay mbatiite àndut ak yaras dafay nekk lool réew mi lekk kon foofu ñu tàmbali di kii koo gis mu commencé di nosal di arabal rawatina ci ñoo xam ne bu ñuy wax sax baati tubaab la ñuy gën a wax pour jàpp ne bu ñu waxee ba wax ci tubaab complexe mu mel ni suñ candidat bi jóg ne xaw ma lan daara yi Abdou Bara Dolly taxaw yow yaa ngi incarné loolu mais defee ko fulla ak fayda loolu lu ci nekk dañu war a liggéey ngir nit lii ñu naan il faut nga mën a parler couramment français ak yu demee noonu dañ ko war a dindi parce que xam-xam du aw la waaye yaa ngi ko bëgg a dindi ba pare taxaw ensemble di ñàkkal sa bopp fayda di làkk tubaab yi jàlla xaar yoo xam ne kii di def affaire comédie làkk wi du làkk wu ñuy du làkk xuusmaa ñàpp bu mënut na puus ala la ko ci boole ak di jouer cinéma ak yu demee noonu na puus làkk wi gën naa sérieux li mu bëgg a def te dafa war a yar ay kàddu loolu mooy li nga xam ne moo ci war a gën a am solo wala lu ñàkk a yar sa kàddu nag moo lay dugal ci nga wax loo xam ne bu ëllëgee ñëpp dégg ne yaa ko wax ëllëg nga taxaw ne waxuma ko te ñëpp xam ne waxoo dëgg yaa ko waxoon loolu amul benn solo na bàyyi yooyu dëgg la jërëjëf Saa Wolof ñu ngi sant bu baax a baax ok jërëjëf kon mbokk internet yi ñu ngi leen di daje ci beneen jotaay incha allah ak beneen gan gu am solo ngeen wax ngeen continuer di abonné di topp ci chaîne bi ngir bépp information wàcc chaîne bi ngeen mën di jot en temps réel jërëjëf